أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الخدا أبدا سيدنا محمد وآله وصحبه زوينا واليواني jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Xaadim Rasul mu mel ni mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñooy fii ci Morolan di région de Thiès département de Tivaouane communauté rurale de Morolan ci gàmm gi nga xamante ne mooy laylatu mawlidi nabi muy bis bu rëy bi nga xamante ne jullit ñi amuñu lu dul bis boobu muy bisu gane juddum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy màggal fii at bu jot ren nag ñu muy édition 2020 ñu koy màggal fii ci Touba Ndiaye bopp ci Morolan kër Cheikh Ibrahima Ciss mi nga xamante ni moo fi teewal Serigne Touba muy guddi goo xamante ni Serigne Touba wax na ci ngëneel yu rëy rëy yoo xamante ni guddi jullit gu ko màggal gu nekk rek li lay xaar àjjana rek lay doon kon mu mel ni ñu dëgtal leen guddi gi rek incha allah ak programme yi nga xamante ni Morolan TV andi na ko ci guddi gi.